asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu yéen ñi bàyyi xel ci seen YouTube xam-xam ñoo ngi leen di siyaar bu baax alhamdulilah seen mbokk taalibe la Modou Thiane moo di kat ak yéen di leen wan naka ngeen di def ba seen compte Facebook ku koy pirate ngeen mu indi leen alerte bi pour ngeen teel a jël seeni matuwaay waaw ñoo leen dem ma wax leen nan ngeen di def par exemple ñu dugg Facebook live xaar tuuti mu ñëw ñu sàkku bu baax ngeen gën a abonné wu ci seen YouTube xam-xam bi waaw kii bi ñëw na Facebook bi ñëw na waaw bu fekkoon ni man dugaluma sama compte Facebook da leen di laaj adresse ak code sécurité bu leen ko laajee ngeen dugal bi ngeen tijjee woon seen Facebook mais man nag dama si def sama bos moo tax boo gisee mooy ñetti tomb yi sa loxo kii sa loxo droite sa côté droite waaw boo xoolee di nga gis foofu ñetti rëdd boo ko laalee nga bàyyi tuuti mu recherche waaw bu recherche nga wàcc ci suuf wàcc ñëw ba ci paramètre boo ko laalee waaw indi la lay indil bu la indilee lii nga wàcc xool ci suuf indil na la fi paramètre de compte information langue soit loo ci bëgg daal waaw gisoo man nag bi moo ma soxal sécurité des connexions boo ko foo ko gis rek moo nekk nii te nekk affaire bu xonq bi boo ko laalee nga xaar tuuti mu daal di recherche waaw boo ko laalee nga xaar tuuti mu recherche nga wàcc suwaat ci suuf nga gis man nag sama jàng dafa soriwul jànguma sax maanaam dafa soriwul dama jàngul français maa ngi koy tuub bu baax xam naa ne problème mu ay liir ak yooyu mais boo leen xoolee li may wax rek incha allah di ngeen ko xam waaw changer la mot de passe ak fi ñu bind connexion première deuxième troisième quatrième bi waaw fi ñu bind REGEVOIR soit waaw yaa ma gën a xam daal ñu bind ci suufi connexion waaw boobu ngeen di laal boo ko laalee gis nga mu laaj la yaa ma gën a xam daal nga laal foofu noonu modifié bu fekkee nag yow sa bos dafa googo ci suuf lay nekk to gis nga ñaari kii sa bos ci suuf lay nekk mais man nag dama activé sama bos moo tax mu nekk ci kaw gis nga comme nii boo ko après da nga koy acc ci kaw nga bës enregistré mu daal di enregistré nga ñëwaat ci suuf même chose tamit noonu da nga koy acc ci kaw rek nga bësaat enregistré nga ñëwaat bi ci suuf a suuf même chose noonu moom tamit da lay bindal sa numéro téléphone bi nga tijjee woon compte Facebook bi nga laal ko foofu defaat enregistré waaw boo ko defee noonu rek incha allah képp koo xamante ni dina jéem a pirate sa Facebook automatiquement rek da ngay xam ne am na koo xamante ni mi ngi jéem a nekk ci sa Facebook da lay indil message ñoo ngi jégalu bu baax asalaamaaleykum tey loolu la indiloon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu